Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour bismillah Daarayni. barke borom Tuubaa an Anas radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal allahumma la aysha ila aysa al-axirati muttafaqun alayhi. Anas yal na yàlla dolli ci moom ngërëm dolli ñu ko fayal moo wax ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yonente bi wax ne allahumma la aysha yonente bi nee na dund amul ila aysha al axirati lu dul dunduk alaxira. allahumma la aysha yonente bi nee na dund amul illa aysha al axirati lu dul dunduk alaxira. mbokk yi xadis bi fu ñuy bàyyiloo xel ci ne dund gu teey dund gu nga xam ne moom la yàlla gërëm te muy des di wéy ba faw mooy dunduk àllaaxira. waaye dund gi nga xam ne mooy dunduk àdduna gi ñu nekk dund la koo xam ne ak nu mu mën a mel rek day jeex. lu fi waaye man di am rek xewal yi lu mu bari bari teraa ngay àdduna bi lu mu bari bari yu taaru yi ak bànneex yi ak lépp rek fa muy mujj mooy day mujj jeex rek day jeex tàkk. waaye dund gi nga xam ne nag mooy sax nga xam ne xewal ya nga fa am teraa nga ya nga fay am te lépp rek di ay tawféex yoo xam ne maanaam yow jaam bi nga xam ne doon nga jaamu yàlla ba yàlla di la ko faye ëllëg loolee day sax dakk du jeex. xewari àllaaxira du jeex kon dund ko guy sax la mooy dund gi nga xam ne itam mooy dund gi gën. waaye dund ko àdduna gii nag nga xam ne ci lañ nekk moom nañu bàyyi xel ni li fi ay man di am ci ak jeex rek lay mujj. kon li am solo ci am solo rek mooy coono bi lu mu mën a doon ak luñ mën a sonn ci àdduna na jëm ci lu yàlla gërëm. luñ fi yëngu ak suñu dal lépp na jëm ci lu yàlla gërëm ngir ëllëg fay ga nga xam ne dañ ko am ci borom bi subhanahu wa taala te muy doon luy sax du doon lu ñuy rëccu. waaye bu fekkee dañ fi am coono nag fii ci àdduna wala jéemuñu fee am benn coono ci loo xam ne daf ñuy jariñ ëllëg te fekk day jeex te ëllëg nag ñu war faa sax war faa am ay xewal yoo xam ne des koy xewloo muy sax ba faw kon bu boobaa danañ dund fii dund goo xam ne dañ koy dund moo xam dafa neex moo xam dafa naqari ñu dund ko fii mu jeex ñu perte. ëllëg fële nga xam ne dund guy wéy la suñu borom duñu fa dencal yóbbal boo xam ne dees na coo mën a yóbbuloo ba man cee jariñu comme niñ ko bëggee te loolu day doon loo xam ne lu mat di bàyyi xel la mbokk yi. kon àdduna du dara amul solo bés bu nekk nañuy bàyyi xel ne liñ fa war a nekk ca war cee sax ci àdduna mooy li nga xam ne moom la yàlla gërëm li yàlla digle ñu jéem ci nekk buñ ci tayel buñ ci sonn buñ ci yokkati itam lu yàlla gërëmul nag moom dañ koy moytu di ko daw ngir ëllëg dund gi nga xam ne day sax ba faw du jeex ñu mën faa am ay xewal yoo xam ne yu ne xewloo la. loolu kon lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. àdduna nag day kër goo xam ne kërug jayaate kat la waaye boo fi nekkee doo ko xam. boo nekkee sa digg doole wala nga nekk sa digg am wala nga nekk sa digg kartan yu bari doo ci bàyyi xel waaye jant ba nga cee bàyyi xel day fekk booba mu wees. moo tax mbokk yi dañuy wax ne rëccu dana fekk jëf day wees. kon mbokk mi yow mi nga xam ne suñu borom may na la nga am kartan sa kartan googee jéem caa jaamu yàlla balaa ñàkk kartan la ñëw ndax ñàkk kartan foo mën a jaar dana dab te bu ñëwee dootoo mën a lépp lu kartan di laaj rek dootoo ko mën a def. jant bi nga am ak wér na góorgóorlu ci sa wér googee kon jéem koo jeexital ci yoonu yàlla ngir nga mën ca am payuk ëllëg ndax kat wér goo gis wér di dajee topp jamono bi ngay am wërsëgu àdduna lu mel ni koomu àdduna bii di xaalis bu àdduna bu la suñu borom wërsëgale na ngay góorgóorlu di ko def ci ñooñ yàlla maanaam yoonu yàlla nga ko ciy def di dimbali néew gi doole yi di dimbali say mbokk di dimbali sa mbokkom jullit moo gis te nga tane ko war koo dimbali nga dimbali ko ci sa alal joojee. loolu lu am solo la mbokk yi ndax loolee bokk na ci ponk yi nga xam nit ki mën na cee jaare jaamu ci yàlla ba làq ci ëllëg
dund goo xam ne gu neex la guy wéy di sax la muy dund ëllëg àlaaxira ca nekk dund goo xam ne du mën a ñàkk falaa budda jaam bi na ci jaari te mën naa am occasion bu mu liggéeyale yàlla ci alalam waaye mën naa am occasion bu mu liggéeyale yàlla ci dooleem waaye itam ci xam-xamam kon yow mi am xam-xam itam na nga góorgóorlu sa xam-xam bi nga koy tasaare ci mbokk yi nit ñi di ci jariñu nga xam ne saa bu nit jariñoo ci sa xam-xam rek yow suñu borom a nga lay dencal ay ngëneel yoo xam ne dana la dimbali ci dund googee nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam dana am muy dund goo xam ne dund gi sax lay doon kon mbokk yi noonu rek lañ koy mën a toppee leneen rek mën nga ci jël benn masala ci dundu doomu aadama waaye daal li gën a am solo mooy doomu aadama nañ xam ne li ñu indi ci àdduna duy caaxaan li ñu fi indi mooy tuub bàkkaar bu ñu def ngir mën a suñu borom mën ñu koo jéggal bañ mën a delluwaat ca la ñu nekkoon kon yéene ju sell nañ ko am ci dund gi ñu dund te góorgóorlu ci wattandiku lépp loo xam ne lu suñu borom gërëmul la waaye farlu lool ci lu suñu borom gërëm tey dimbalante itam ci yàlla tax tey wattandiku yàqub der ak rambaaj ak saytaane ak jaxase lu mel noonu yëpp ab jullit waru koo def warut am sax ak jot googu ab jullit ak jotam gépp da ko war a jeexal ci luy defar ak mbokk luy boole ay nit luy tax nit ñi gën a tegu ci yoon loolu rek mooy li am solo waaye leneen lu amul solo rek jëruta wax jëruta bàyyi xel itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf na wax ni bokk na ci li rafetal islaami nit ki mooy muy maanaam génn ci lépp loo xam ne wala muy woor ci lépp loo xam ne lu amul njariñ la tarko mu bàyyi lépp lu amul njariñ tarko maa la yax ni bokk na ci li tax lislaami nit ki di gën a mat di gën a mottaliku lépp lu amul njariñ rek mu wattandiku te wax lu amul njariñ ak def lu amul njariñ yooyu yëpp benn amu ci sens kon nañ ko wattandiku te nekk na ay jataay yoo xam ne bari na nit ñi léegi lu ëpp ci lu ñuy wax daanaka boo ko xoolee amul njariñ waaw lu ëpp ci lu ñuy wax amul njariñ parce que lu yàq rek la ñuy wax lu ëpp ci lu ñuy jëfi tamit amul njariñ parce que jëf yu bari lu yàq diggante nit ak nit lay doon wala lu yàq diggante ay doomi aadama ci loolu amul benn njariñ mbokk yi yàlla nu yàlla defal dégg ak topp di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo ñuy topp jataay yi suñu borom defal leen tawfiix defal leen ak dégg ak topp ñoom it waaye itam di sant bu baax suñu sponsor officiel bi Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères di leen jaajëfal di leen ñaanal comme ni ma koy waxee rek suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele xadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam aar leen comme ni mu aaree alquranul karim ak mboolem sponsor yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi ñëpp bàyyuma kenn fii la ñuy tàggoo incha allah xadis bi di buwee foofu ba suba incha allah ci waxtu bi ci beneen xadis in uridu ila al islaha mastatu ma tawfiq illa billah wa assalaamu aleykum wa ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war neen war ñu bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf